ndax ñi ngi woote beneen yàlla bu dul yow ñi ngi wax ni borom bindee fi moo leen yónni ci yow. Firawna daal di dig leen nañ leen andi nee na biñ ñëwee ba agsi Firawna ni leen lumu nee na Muusaa ni ko inni rasulu rabbil alamin ni ko ndaw laa lu jóge ci borom bindee fi muy nga yabal bani Israil jaamuloo gii nga leen di jaamuloo nga bàyyi ko te yabal leen ñu ànd ak man dellu Filistin ay jële nañ ci Xasan al Basri saa ak Haroon nañ agsi nee na biñ ñëwee Muusaa dafa ñaan ak ñaan gi mooy laa ilaha illa allahu alxakimu alkarim laa ilaha illa allahu alaliyu alazim subhana rabbi alsamawati alsabci wal ardina alsabci wa ma fihinna wa ma baynahunna wa rabbul arshi alazim wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin allahumma adra'u bika fi nahrihi wa a'udhu bika min sharrihi wa asta'iinu bika alayhi fakfinihi bima shi'ta nee na Muusaa bi mu ñaanee ñaan gi li newoon ci xolam ci tiitaange dafa wëlbatiku soppiku doon ak ñeme wax na ni naka noonu képp ku ñaan gi yàlla dana dalal sa tiitaange dana wuññi sa njàqare dana la woye falal sukuraatit nee na biñ ñëwee Muusaa wa Firawna wax Muusaa ni ko yoway kan mu ni ko ana rasulu rabbil alamin mu ni ko man maay ndawul borom bi ndefi Firawna settantal ko dal di koy xam ni ko ndax yeruñu la woon fii nga fi gone gu tuuti mooy alam nu rabbika fiina walidan wala bista fiina min umrika sinina wa faalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin nee na mu ne ko ndax yeruñ la fii ngay gone gu tuuti am fii fi nun diir bu yàgg ay ati at ci sa dund def fi sa jëf jëng fi jëf daal di weddi sun diine ji ñu nekk nee na Muusaa ni ko ba ma koy def dama réeroon dama juumoon teyuma ko woon te xawma woon nit ni bu ma ko defee dinaa ci rey nit ndax du woon lu ma jublu bi ma leen ragale nag laa daw yàlla may ma ab àtte def ma bokk ci yonent yi nee na yar googu mu ko yar tax mu di ko ñax ci kawam nag Muusaa jubloo weddi loolu yi ni ko nag wa tilka nicmatun tamunnuha alayya an abadta bani Israil ni ko xéewal googu ngay wax ni xéewale nga ma ko waaye li nga ko weccee moo ko gën a rëy ndax jaamuloo gi ngay jaamuloo bani Israil te man di ci waa bani Israil laa bokk lu leen neex ma lu leen naqari ma bi nga ma fabee defal ma lu toll noonu ci xéewal fab samay mbokk def leen ay jaam buñ nattalee lii ak lee day mel ne li nga def du dara ci loolu ni ko samay mbokk nga jël def leen ay jaam di rey seen doom yu góor di leen def loo yu salte nee na Firawna ni ko lan mooy borom bindéef yi rabbul alamin nee na Firawna ni ko wa ma rabbul alamin lan mooy borom bindéef yi mu ni ko mooy borom asamaan ak suuf ak li ci diggante bi bu fekkee am ngeen ay xel bu fekkee am ngeen kóolute nee na Firawna wax ñi ko war ni leen xanaa déggu leen li muy wax ngir bëgg a weddi Muusaa tax mu gestu mbooloo mi ko war ni leen xanaa déggu leen li mu wax Muusaa dolli ca ni ko mooy seen borom di borom seen baay yi leen jiitu woon nee na Firawna ne yéen de seen yonent bi ñu yónni ci yéen ab dof la lim julli wax mooy lii muy wax daal du waxi nit ko amum xel ndax ginnaaw mi ngi wax ni am ngeen benn yàlla budul man rek loolu ak
daf laa ko mën a teg nee na Muusaa ne ko mooy boroom penku ak sowu ak li nekk ci diggante bi bu fekkee am ngeen xel nee na Firawna daal di jóg nag tàng ne Muusaa boo fi wutee benn yàlla budul li man rek danaa la tëj nee na boo fi wutee benn yàlla budul man rek danaa la boole ci ñi may tëj Muusaa ne ko xanaa dama laa andi lu tegtal bu leer boo xam da nga ci xamee sama dëggal xame ci ni li nga nekk du dëgg da nga ci xamee sama dëgg da nga ci xamee say neen ni ko Firawna ni ko andil bu fekkee li ngay wax dëgg la nee na Muusaa daal di sànni yat wi mu def jaan ubbi gémmiñam ba xaw a fees pale Firawna sikkim maanaam ŋaamu suuf wi mu teg ko ci suuf wi ci kaw mu teg ko ci miiru pale bi ba ñu nekkoon ca bitti dëkk bi sax dañ doon seen boppub jaan ci mu dal di jëm ci Firawna ay nit ñëpp daw tasaaro nee na Firawna tiit waaye dafa doon ko dëgër wax nañu tiitaange jëm ci jële dem na ci duus ba ñeent fukki yoon ci bés bi te fekk lu jiitu loolu dañ daan wax ni Firawna du sëqat du ñandu boppam du metti lii di jot ci nit lii di dal nit ñi daal dara du ko ci jot wax nañ ni daana am ñeent fukki fan door a dem ci dus ba lu ëpp ci lim daan lekk it banaana lay doon ngir du am genn diisaay ba tax muy war a jóg nee na bokk na wér gi yaram googu ko yàlla mayoon moo ko yóbbu woon ci muy woote ak uluhiyya ndax gisul kenn ku mel ni moom ci nit ñi moo tax mu jàpp ni kon mooy yàlla waaye bés boobu yi jël na ci tiitaanga joj wax nañ ni am na ñeent fukki yoon bàggante na ko dus nee na Muusaa daal di jël yat wi mu defaat aw yat ba mu jëlee jàppee jaan ji mu defaat aw yat nee na mu génnee loxoom mu leer nañ di leer leri ba yor lu mel ni leerug jant bay xaw a fëkk bëti nit ñi mbooloo mi daldi ne kii de ab njabarkat la bu xam ak njabar bañ diisoo ci seen biir ana nuñ ci war a def ñu ni njabarkat bu xamuk njabar la goo xam ne day bu ngeen yeexee dana leen génnee seen suuf si kon nag war ngeen ci seet pexe loolu mooy waxaal mala min qawmi firawna inna hada la saahirun alimun yuridu an yuxrijakum min ardikum fa maasa taamurun ana du ngeen ciy digle nee na ñu ni Firawna danga koy joxub dig mook mbokkam mi te yable ci dëkk yi ñu dajaleel la mbooleem njabarkat yi dañ la andil képp ko xamul njabar nee na ñu def ko dal di wut ab dël muy bés bu ñu war a daje ñoog Muusaa ngir notante ci fànn googu ndax dañoo jàpp nañu ne lim andi ak njabar la daan léegi kon danañ andi ñu ko dàq njabar bu fekkee daa mën a njabar rek dañuy yeble ci dëkk yi war ñi dàqoon a njabar jamono boobu dajale leen ñu ni dël bis biñ leen soxla mooy yow mu ziina yow mu ziinati nag mooy bés bi gënoon a màgg ci ñoom nga xam ne ci lañ daan daje li ci def seenu feet ga gën a rëy ci ñoom ñu ne bés boobu lañ koy def ñëpp daje wax nañu ne biñ diisoo ci seen biir ba xam lu ñuy def
am na ñu joxe ndigal ci ni ñaari njabarkat lañ nañ leen rey waaye bi kooku joxe bi amee ku joxe ndigalu rey gi fekk Xasqil mi ngi woon ci seen biir bokk ñi ñuy diisool ni leen ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah ndax de Xasqil moom yi dox seen digganteeg rey googu léegi ñu daal di ni kon nañu wër ci dëkk yi indi njabarkat yi yëpp bu fekkee daa mën a njabar rek mënta dàq njabarkat sun njabarkat yi ci dëkk yi ci kàddu yooyu dañ mujj dëppoo de daal di joxe randiwu ni mooy yawmu zina dajale ñi dàqoon a njabar ba ñëpp daje woote nañ ci limub njabarkat ya fa daje woon mu xaatil nee na juróom-ñaar fukk ñaar lañ ci ay njabarkat ñaar ñi ci xibti yoon yi lañ bokk muy waa Misra di kilifay njabarkat yi juróom-ñaar fukk yëpp bokk ci bani Israël kula bi yu nee na juróom-ñaar fukki njabarkat lañ woon te bokk ci kilifa ya wax na ne ñaari ñi leen daan jàngal ak njabar nga xam ne ñoo leen jiite woon ci waa Ninwa lañ bokk Kaab moom yóbbu na mbooloom limum njabarkat yooyu ba ci fukki junni ak ñaar Suddi yu moom yóbbu na seenub lim ba ci fanweeri junni Akrama yóbbu na seenub lim ba ci juróom-ñaar fukki junni Muhammad ibnul Munkadir yóbbu na seenub lim ba ci juróom-ñett fukki junni waaye li dajale wax jooju jëpp nga xam ne mooy wax ji gën a digg doomu mooy Firawna dafa dajale njabarkat yooyu ñu doon juróom-ñaar fukki junni mu tànn ci ñoom juróom-ñaari junni ñooñu kenn gënu leen a muus ci ak njabar juróom-ñaari junni ñooñu mu tànn ci juróom-ñaar téeméer yooyu mu tànn ci juróom-ñaar fukk ci ñi ci gën a xam ak njabar مدح النبي المنتقى ساق لخير المرتقى قبل وقات لي تقى kon loolu moo dajale wax yooyu ñu dajale ci njabarkat yëpp xone ñi biñ dajee ñoom njabarkat yi dañoo wax Muusaa ni ko dañoo wax Firawna ni ko ndax danañu am ak pay bu fekkee ñoo not nee na Firawna ni leen bu ngeen notee danaa leen boole ci ñi ma gën a jege nee na Firawna ni leen bu ngeen notee dinaa leen boole ci ñi ma gën a jege mooy innakum idan la minal muqarrabin dana ñu daal di wax Muusaa ni ko da ngay sànni wala ñooy sànni Muusaa ni leen sànni leen seen yet bañ jëkkee sànni ñoom njabarkat yi Muusaa ci boppam am na tiitaange xol ci yet yooyu ndax yëpp dafa def ay jaan fees béréb bi del nee na nit ñëpp am tiitaange ci jaan yooyu Firawna ak mbooloo mit jàpp ni danañu not jàppee ni danañ not yàlla wax yu Muusaa ni ko bul ragal sànnil saw yat ndax liñ indi moom du dara lu ak njabar rek te njabar du dara lu ñuy jenn loo ci bëti nit ñi waaye yow li ngay indi mooy di wér ndax ab njabarkat du taxee ak fu mën a bàyyi ko bi ko yàlla wax yoo loolu Muusaa daal di bég daal di sànni aw yatam mu doon jaan ju bokk ci jaan yi gën a rëy ci jaan yi ñuul kukk yor lu mat yor ñeenti tànk yu tal yu gudd nee na nit ñëpp tiit mu talal ak doxam nee na lépp lu mu dóor genn bi rek moom jaan ji dafay moñaxe loola dammute ko bay dammute doj yu dëgër yi muy jaar ci kaw lépp lu mu jaar rek mu mokk rumbux nee na jaan ji ñëw di for jaan yi benn par benn wan na leen
mboolem lañ fa sànni woon ci ay buum ak yàpp ba jeneerloo ci bëti nit ñi li ay jaan lañu ñuy daw jaani Muusaa ji bi mu ñëwee dafa wan ni yépp nag njabarkat yi biñ gisee lii Muusaa def dañoo xam ni lañ defoon ñoom ak njabar la waaye lii nag ëpp na ak njabar ndax ak njabar it la ci wér mooy lu ñuy janeer la waaye du doon xaqiiqa mooy mën nañoo njabar bëti nit ñi daal bañ mel ni ñuy gis ay jaan waaye nag ñoom ci seen jëmmi bopp mën nañoo waat ni la ñu def du ay jaan bi lii dikkee di xaqiiqa nag di jaan dëgg wan na mboolem lañ fa sànni woon ci ay yataki buum ñu daal di rot sujjóot ñoom njabarkat yi daal di ne amanna bi rabbil alamin rabbi Muusaa wa Haaruun ñun di gëm nañ borom mbindeef yi gëm nañu borom mbindeef yi yónni Muusaa ak Haaruun nee na mu ni leen di moom Firawna mun leen da ngeen koy gëm jëkk ma di leen ko digal kon xam naa ne kii mooy seen mag di leen jàngal ak njabar di leen nag danaa leen rey sëlëb leen ci datti tàndarma danaa leen bugal mbugal mu tar Firawna bi muy wax loolu yi darajaam la doon bañ mu wàññi ko ci kanami bani Israël waaye wóor na ko ne Muusaa xamante wutoon ak ñiy jëkk lii ba tax mu di leen jàngal ak njabar waaye nag bëgg a woyofal jël bi moo tax mun leen innahu la kabirukum alladi allamakum as-sihra lii leen mooy seen mag mi leen jàngal ak njabar danaa leen daggate sëlëb leen mooy la uxatte anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin wala usallibannakum fi jitoo'i naxri wala taalamunna ayyuna ashaddu adaban wa abqaa am leen waxee loolu ñu ne ko ñun de duñ la tànn ci li nu gis ci ay tegtali dëgg di duñ la fab di la teg ci kaw ñun nag gëm nañ suñ boroom boo fayoo ci suñ kaw boo fayantoog nu ni day fayantoowoo ak nun lenn lu dul liñ gëm suñ boroom nangu ko topp al ñaan yàlla ñoom jabarkat yi ni yàlla na nga nu defal ak muñ guñ mën a dékkoo mbugalum Firawna te yàlla na nga nu rey ci diine ñu dee di ay jullit Firawna bi njabarkat yi defee loolu yi mu mbugal leen mbugal mu tar daggate seeni loxo ak seeni tànk ci jaweetle sëlëb leen ci ay daat ci tàndarma mooy ki jëkk a def loolu ci lu ñaaw nga xam ni kon ba ñuy xëy dañoo doon ay njabarkat di ay yéefar ngoon gi ñu gont di ay jullit di ay shuhada muy ay way dee ci xare misaal daal martaba kiifar lañ xëye waaye gontoo martabam shahid nga xam ni kon yàlla moom jamono bu ne rek moo xam la muy def li alxuraan naan yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli mooy dafay dugal ak guddi ci biir bëccëg di fab bëccëg di ko dugal ci biir guddi loolu yi doxin woowu la doxe ci jabarkat yooyu ñene Firawna dellu ñu not ko lu bari ci darajaam dal di wàññiku ndax mbooloo gëm nañ ña ca desit teyu ga nga xam ne teyu woon na ko am na ci lu wàññiku ci seeni xol ak donte ñi mawuñ ko feeñal yaa noonu la yàlla ànde ak ñoom ñu continuer di weddi taxut ñu gëm yàlla toftale xeeti mbugal yu mu leen di teg am ay ati bekkoor yu mu leen di teg Muusaa daal di dellu mbooloo mi daal di tasaaroo mu teg leen xeeti natt yu bare bari waaye du tax rek ñu deltu gannaaw wax nañ ne Xasqiil
mi doonoon mu'minu ali firawna te liggéeyaloon ndeyi Muusaa kees ga ba mu juddoo ba mu koy sànni ci géej gi xam nañu Xasqiil moomu dafa doon jullit ku gëm Muusaa waaye daf daan nëbbu ak ngëmam bi Muusaa demee bañ notante moom njabarkat yooyu ba mu not leen nag la Xasqiil dal di feeñal ak ngëmam wax nañ ni ci bi Xasqiil feeñalee ak ngëmam bi ñuy rey njabarkat yi la Firawna digle ni nañ ko reyaale ndax moom itam ab yàqkat la ñu sëlëb ko moom Xasqiil moom la alquran junj ci aaya boobu di wax ni wa qaala rajulun mu'minun min aali firawna yaktumu imaanahu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya allah wa qad jaakum bilbayinaati min rabbikum wa in yaku kaadiban fa alayhi kazibuhu wa in yaku saadiqan yusibkum ba'du alladi ya'idukum Xasqiil moom yi la alquran junj ci aaya boobu soxna si Xasqiil moo doon ki daan létt doom yu jigéeni Firawna moom itam dafa gëmoon yàlla bokk ci jaam yàlla yu baax yi ñu wax ni benn bés dafa nekk ak doom yu jigéeni Firawna di leen liggéeyal daf daan liggéeyal doom yu jigéeni Firawna nga xam ne moo leen daan létt di leen defal lépp jële nañ ci Saïd ibn Jubayr mu jële ci Ibn Abbas mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bi ñu ma rañaanalee dama romb xet gu neex nee na ma ni Jibril xet gi lumu nee na mu ni ko xetuk ki daan létt doomi Firawna daal koy nettali xisa bi ni ko benn bés dafa nekk ci bopp doom ju jigéeni Firawna di ko létt bi ko peñe bi waddee mu ni bismillah doomi Firawna jooju ni ko sama baay ngay wax nee na mu ni ko déedéet sama boroom di boroom mbindeef yi di boroom sa baay moom laay wax mu ni ko loolu dinaa ko wax sama baay nee na bi mu ko waxee baayam woolu ko moom léttkat boobu ak i doomam yépp ne ko kuy sa boroom nee na jigéen ji ne ko sama boroom di sa boroom mooy yàlla nee na mu digle ñu defar ab pour boo xam ne ci përëm lañ ko liggéeyee tàngal ko jër daal di digle ni nañ ko jël moo ki doomam dugal leen ci biir pour boobu nee na biñ demee ba di ko bëgg lakk nee na ni ko ndax am nga benn aajo nee na mu ni ko dangay benn aajo laa am ci yow mu ni ko lu doon mu ni ko sama yax ak yax yi sama doom yépp laa bëgg nga boole leen buñ dee gas nu suul nee na mu ni ko loolu baax na loolu des na ko def nee na ñu jël jigéen jooju yi moo ki doomam di leen sànni kenn par kenn ci biir pour boobu yi ba ka ca mujjoon di xale bu tuuti buy nàmp xale boobee moo wax yaayam ni ko muñal yow sama yaay ndax li nga nekk rek muy dëgg nee na ñu jël ko mook doom jooju mu doon nàmpal tàbbal leen ci biir pour boobu yi laaj nañu Ibn Abbas ñi wax ci kaw lal ñi nga xam ne biñ doonee xale yu tuuti lañ wax mu ni ñeent lañ Iisa ibnu Maryama wax na ci ak ngoneem ak ka doon seere Yuusuf ak saahibu Jurayj ab labbe la bu daan jaamu am jigéen ju ko tuumaalu njaaloo mu wax loo xale ba mu setal ko mun leen xale bii di doomi léttkatub doomi Firawna yooyu moo leen ñeenteel Asiya moom itam
ci bintu Musaahim soxna si Firawna ak niñ ko reye yàlla wax na ci alquran ni wa daraba allahu masalan lilladina amanu imraata firawna wax nañ ni imraatu firawna moom yi mooy Asiya bintu Musaahim wax nañ ni ci bani Israël la bokkoon doonoon ku gëm ko sellal ak ngëmam daan jaamu yàlla ca suuf ba daana lay sax ni day doxi aajo bu génnee dem ba ca àll ba mu di fa jaamu yàlla di ñaan yàlla ca àll ba ngir ragal koo def ci yootu Firawna mbaa Firawna di ci yëg dara moom Asiya moom yi noonu yi la daan dunde ñu ne ci loolu la daan dund ba niñ reyee Xasqiil ba niñ reyee soxna Xasqiil soos yi nga xam ne moo daan jaxasoog ñoom rey gu ñaaw googu yi nga xam ne dañ koo dugal ci ab pour moo ki doom tey jëf yooyu yëpp bi koy jëf Asiya mi ngi leen di yërndu ci benn fenêtre ci palais Firawna di xool soxna si Xasqiil soos yi niñ ko mbugale ak niñ ko reyee te lépp Asiya di jàkkaarloog moom biñ demee ba rey ko ba mu jeex moo ki doomam Asiya gis malaayika yi jël ruugi yóbbu ko ngir teraanga ji ko yàlla fàggu ji ko yàlla xarol mu gën a am kóolute ci yàlla moom Asiya moom yi gën a dëggal diine yàlla bi mu nekkee ci xaal boobu yi Firawna dugg si fa di ko xibaar mbirum soxna si Xasqiil ak lim def ak fañ jaar ak moom Asiya rek daal di tàngooru ngëm daal di koy dikkal mu ne ko tuskare ñeel na la yow Firawna ay yaaka ñeme yàlla nee na Firawna ni ko xaj na ndof gi gaar sa xarit bii moo la gaar Asiya ni ko genn ndof garuma waaye gëm naa ne yàlla rek kay buur yàlla mooy sama borom di sa borom di borom mi def nee na Firawna woolu yaayam moom Asiya ni ko sa doom ji ak ndox a ngi koy dugg si ngir ray gi ñu rey xaritam bu jigéen bi muy lettkat bi nee na Asiya ni ko dangaa bëgg ma wedd yàlla waaye duma ko def daal di continuer di wax nee na di coow ba dañoo mujj fam ñeenti daaj tàll ko ci diggante bi takk ko ba mu dëgër di ko mbugal ba nem faatoo nee na daaj yooyu ñu daajoon takk ci ay buum takk ko ci ay cëram di ko mbugal yooyu moo tax alxuraan di wax ni wa firawna zil awtaad jël nañ ci Ibn Abbas mu wax ni Firawna dafa jël soxnaam soosi muy Asiya di ko mbugal ngir mu bàyyi diine jëm nekk te jàpp si ci diineem nee na bi mu koy mbugal Muusa jaar fa mu ñaan ko ni ko ñaanal ma yàlla mu woyofalal ma mbugal mi bi Muusa ñaanee yàlla mu woyofalal ko ko booba la mujj yëg dara lu bokk ci metit wi ba nim wujjee borom wax nañ ni bi mu nekk ci biir mbugal moom yi la ñaan ni rabbi ibni lii indaka baytan fil jannati wa najjini min firawna wa hamalihi wa najjini min alxawmi zalimin ni yàlla nag ma tabaxal am néeg ci aljanna te musal ma ci firawna ak i jëfam te musal ma ci tooñkat yi nee na yàlla wax yu ko ni ko yëkkatil sa bopp nee na mu yëkkati boppam gis am néeg ci aljanna buñ defaree wurus dur nee na mu rey nee na Firawna ni waaw xool gi ndof rek ñu ngi koy mbugal mu tar nii muy rey waaye fekk ne dafa am lu mu gis te Firawna mënu koo gis
Firawna ak étage ba mu doon tabaxlu qaala allahu taala wa qaala firawnu ya haamaanu bni li sarxan la'alli ablugu asbaaba samaawaati fa attali'u ila ilaahi Muusaa. yàlla nee na Firawna bi mu jaaxlee ci mbiri Muusaa dafa wax Haamaana ni ko tabaxal ma benn taax ngir ma yërndu ngir mu mën a jot njobbaxtane asamaan ba yërndu yàlla yi Muusaa ji muy wax ba xam mooy kan. yàlla yi Muusaa ji muy wax ba xam mooy kan. wax na ni yàlla dafa defaloon Firawna nguur gu rëy rëy goo xam ne bunt bu ne rek bunti nguur rek ubbil na ko ko ak bunti koom bunti xéewal bunti yëkkatiku bunti xéewu moom ci jëmi boppam yëpp ubbil na ko ci bunt yoo xam daal taxoon na mu yóbbaale nguuram googu yi bi leen jaamuloo bañ nangu koo jaamu mu woote ak rububiyya mu woote ak yàlla ñu nangul ko yàlla boobu booleeg nag fan wu gudd bi mu amoon ak kattan gi ak aaro gi ak soldaar yu bari yi ak doole jeeg waxtaan wi nga xam ni moo nekkoon ci moom ba nit ñi di ko ragal ak limu mbooloo mu bari. wax nañ ni wéroon na wér gu toll ni mën naa toog ñeent fukki bés yoo xam ni benn yoon la daray génn ci moom te loolu lépp teewul muy lekk di naan waaye duñ ko gis mu tefli duñ ko gis mu ñandu du xaddam meku du sëqat du am mettitu biir duñ gis bët bi wànnen duñ gis benn feebar dal ko ci feebar yi dal nit ñi. xam nañ ni bokk na ci jayub yàlla bi mu ko jayoon lu jafe lu ne maanaam fas wa gën a jàgg mbaa mu gën a cëpp-cëpp yi da ko daan war waaye bu ko waree rek day mel ni dafay mokkal fas wi loolu bokk na ci jayal ko yàlla jayoon. Saïd ibn Jubayr wax na ne nguurug Firawna dem na ba mat ñeenti téeméeri at yooyu gisut dara lu ko naqari ci biir nguuram kooku. wax na ni diir boobu yi bu ci masoon a siburu benn bis mbaa bu mas cee xiif benn bis rek bu ñemee woote yàlla googu mu doon woote. waaye nag diir bu toll noonu yi gisoo ci dara lu naqari doo ci dajeeg lenn lu la sopp mbaa la ngay xeymem loolu fokk day mujj léegi nga ëpp loo nee na loolu ci la dem ak doole ju bari ji daal di digal Haamaana mi doon ab wasiiram ne ko liggéeyal ma benn taax ndax ma jot njobbaxtane asamaan ba yërnu buurub Muusaa boobu muy wax borom Muusaa mi muy wax ndax jot naan dal day fen. nee na Haamaan daal di digle ñu tabax ko mu dajale liggéeykat yi bàyyiwut kenn lépp ku mën a liggéey dara ci ab tabax rek jëli nañ la ak foo mën a nekk ba wax nañ ne dajale na ba dajale juróom fukki junni ci ay maçon ñu bokkut ak ñiy mënee baru ak ñi leen di jàppale ci fànn yi ci des muy ñiy togg wàllu ciment bi ak leso bi ñi di andi ay dénk ak ñiy liggéey wàllu bunt yi ak pont yi mu kon ne liggéey taax moom yi yàlla di ko jàpp ndalal mbir mépp ngir jaay rek ak jayal nee na ba mu amee ko ni mu ko bëgg ci diirub juróom-ñaari at nee na mu kawe kawe goo xam ne benn tabax musta kawe noonu ci luñ xam. nee na Muusaa loolu gis ci moom lool yàlla wax yu ko ne ko bàyyee ko li muy def rek dama koy jay waaye dinaa ko jàpp ci ak mbetteel danaa yàq lépp lu mu def ci wenn waxtu. nee na taax moom yi daan def bu jant bi fenkee jamono bi jant bi fenk takk ndereb taax mi day jëm soow bu jant bi soow takk ndereb jëm penku gudd ba kenn du xam fu takk ndereb yam yàlla rek ko xam. mais bi mu demee ba tabax ko ba mu àgg nag yàlla yabal fa Jibril mu ñëw dóor ko am laafam benn yoon rek tasaare ko ñetti daggit
am ci benn xaaj bu tàbbi ci géej gi benn xaaj bi Inde la dem benn xaaj bi nekk ci soow nii la yàlla tasaaree tabax boobu mu doon tabax ci diiru juróom-ñaari at yooyu wax nañu ni bi mu ko tabaxee ba mu àgg ba mu yéeg ci kaw dafa jël fett jubale ko asamaan ba mu fettee ba mu dellusee takk deret mun leen rey naa yàlla yi Muusaa ji mu doon wax am nañu ni deret ji ca takk kat dafa fexoon ba làq ko rek bu nëbbutu ba takkal ko deret pour yóbbu xel nit ñi wax nañu ni Firawna ci am xelamit weesu woon na muy jàpp ni war naa mën a tabax tabax bu àgg ci asamaan si ba muy jot tabax bu guddi noonu bay jot asamaan si waaye fab bi xeli nit ñi ak gëlëm loo leen moo ko jóowoon ci jëf yooyu mu doon jëf jéem ci Muusaa pexe mu def mu ne rek mu yàqu dafa daal di fab ak noonu gu tar doxale ko diggante moom Muusaa wax ay nitam yëpp ñu di ko ŋàññ ba benn bis dajaloon nañ ci kanam Muusaa ni ko yow am njabarkat nga ab jaam nga bu bokk ci jaami Firawna dangaa daw weddi xéewal gi mu la defal ak yar gi mu la yar fàtte rafetal gi mu defoon ci yow ndax sa yaay daf laa jur sànni la ci géej gi cim yaa ka bon sa yaay jur la sànni li ci géej gi ngir bon gi nga bon ak xam gi mu xam fi nga war a mujj ci lu ñaaw Firawna musal la ci lab gi nga naroon a lab musal la ci dee tàppoo la ci këram yar la toppatoo la def la ngay doom nga daw weddi ko def ndikk doon ab noonam di xeex ak moom duñ la bàyyi mukk de te del si woo ci di ko nangu koo jaamu ak nangu koo liggéeyal te dinañ la mosal toroxtaane akuk doyadi luñ xam ci yow rek danañ ko def ndax yow xam nañ ne xale bu dëng nga bu réew bu bon nga léegi amoo tikki woo dara ji moo fenn nee na yàlla bi mu xamee ni leen Muusaa indil ci ay kaawteef ak kiimaan lépp nag amul leen benn njariñ ndax taxul ñu jéem a soppewuñ ko lu dul di ko xasak wax ju ñaaw ju nañu fab ko sànni ko ci kawam yàlla nattoo leen ay mbugal ay kiimaan yu bari yu bokkut natt yooyu moom la yàlla lim ba muy juróom-ñeent moom la wax ne wala xaraate naa Muusaa 9 aayaatin bayyinaatin mu ni Muusaa andil nañ ko juróom-ñeenti aaya yu bir mu fassiroon yi juróom-ñeent yooyu ñuy wax ni mooy deret ja ak soppi gi mu soppi seeni alal muy tamsu gi tamsu mooy seeni alal mu soppi li ci doon or mu def ko mu doon ay doj lépp ba noonu bi yàlla boobu di Firawna sëlëb leen daal di dellu ñu not ko ngir dafa dellu ci noteer ngir dafa lam bëggoon amut Muusaa daal di dellu moom itam ci kuréelu bani Israël Firawna dafa daal di digal ay nitam ñuy togg bani Israël luñ attanatut gën leen a diisal seeni coon wax nañ ni benn waay bokk ci waa Misra daan na ñëw ci benn Israëli yu ni ko jógal baleel ma sama kër gi bu noppee mu ne ko demal ñàddal fas yi ak mbaam yi te dem rootali ma liggéey yu diis ne jigéen ñi Xibt it daan ñëw ci jigéen ñi bani Israël seet ñi nga xamante ne ñoo ci ëpp personnalité di leen sonal di leen def loolu liggéey yu salte yu taq di leen teg luñu attanut te duñ leen jox ak lekk lu dul bu bëccëg bi xaajee ñu jox leen wenn mburu buñ leen joxee xaaju mburu ni leen dem leen wenn mburu ni leen dem leen fàggule seen bopp lu ngeen lekk nee na ñu dem di jàmbat loolu Muusaa ni leen rek dimbali ko ni yàlla te muñ ndax suuf si de yàllaa ko moom te ku ko neex ci jaamam la koy jox te na ngeen xam ni
ak mujj day way ragal yàlla yee ko moom. nee na ñu ne Moussa ñun day dañu daan lor jëkk ngay dikk dina lor ginnaaw boo ñëwee. bu jëkk nag buñ ñu masaan liggéeyloo danañu jox aw ñam waaye léegi bi nga ñëwee léegi day dañ ñuy liggéeyloo te aw ñam sax duñ ñu ko jox. nee na Moussa ni leen amaana yàlla alak seen noon yi wóotal leen ci kaw suuf xool nag ba xam nu ngeen di def. mooy asaa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastaxlifakum fi lardi fa yandura kayfa taamaluun. nee na Firawna ak nitam biñ bañee jajju wéy rekk ci seen kéefar googu yi ak sax ci jëf yu ñaaw yooyu ak tooñaange ji ñu daan tooñ Moussa dafa daldi ñaan yàlla ni ko sa jaam bii de Firawna day dafa bew ci kaw suuf rëy rëylu ci kaw suuf te aw ni tamit ku lere giñ fasante woon firi nañ ko sabdaalit foose nañ ko mooy wóote nañu ak sabdaal ni ko yàlla na nga leen jàppe mbugal moo xam ni danga koy def mu doon mbugal ci ñoom doon ak waaru ci sama waa kër doon ak waaru ci ñi ñëw ci xeer yi ci seen gannaaw. nee na bi mu ñaanee ñaan googu nag yàlla toftale ay kiimaan bu ñëw rek beneen bu ko gën a tar topp ca muy ati bekkoor wàññi ko meññet ginnaaw bi yàlla yabal fa am wal muy ndox mu bari moo xam ne dinañ di alak di dugg ci néegi xibte yi te booba néegi waa xibte mooy néegi xibte yi mooy waa Misra ak bani Israël ñooy taqaloo waaye day wal dugg ci néegi waa Misra ba fees ci dell te néegu nituk Israël ki dara du ci dugg. àgg nañ ci sax boo taxawee ndox mi di àgg ci si dënni baat toog nag kooku ci def ci ñoom day lab te genn doq ci ndox moomu duggul ci néegi bani Israël. mënatuñoo bay xamatuñ nu ñuy def loolu sax juróom-ñaari fan yoo xam ni wal moomu da moo fees dell tàmbale ci gaaw ba ci gaaw. nee na biñ demee ni Moussa ñaanal nu sa borom mu wuññal nu njàqare li ñu gëm la yabalal la bani Israël. nee na yàlla nee na bu Moussa ñaanee yàlla dindi wal moomu ci ñoom waaye taxul ñu gëm taxul ñu yabal bani Israël ci moom. daal di dellu ci lu yees lañ daan dund bu njëkk rek. nee na yàlla saxalal leen ci am ñax ak i meññet loo xam ne mës sax lu jëkk loolu ci at moom yi wal mi jàllee rek lañ am gis ci xeeti xéewal mësuñ koo gis waaye luñ gis rek dañ naan lii moom lañ daan mébét ndox mi ndeke du woon dara lu xéewal la gu jëm si woon ci nun daal di am diir bu yàgg boo xam ne ci jàmm lañ nekk yàlla yebal fa njëréer mu lekk mboolem mbay moomu ñu doon tiitaroo lekkaale xobi garab ya lekk fleur ya bayiwut dara njëréer yi àgg nañ ci di lekk bunti néeg yi di lekk seen i yére di lekk seen i bagage ba ci xadd yi sax njëréer dañoo mujj di ko lekk di mujj di lekk dénk yiñ tëyee néeg yi ak pont yi sax dañoo mujj di ko lekk ba seen i néeg day mujj di daanu ngir njëréer yu bari mu mel ni njëréer la yoo xam ne yàlla da leen natt woon ci ab xiif ba duñ regg lépp lañuy lekk waaye loolu lépp nag waa bani Israël ñi ànd ak Moussa ñoom yëguñ ci dara dafa mel ni natt bépp ni ko yàlla Moussa ñaanewoon yàlla ci njëlbeen gi rek muy nanga ko def muy mbugal ci ñii di ak waaru ci ñii loolu la yàlla doxal li ñuy jege nattu bépp ci waa kër Firawna la yem waaye waa kër Moussa ñoom yëguñ lu ci bokk. biñ gisee loolu dal ci yéemu dal di yooxuwaat coowati demati ci Moussa ne ko ñaanal nu yàlla ci lim la deel nattu bii de bu dañee danañ la gëm danañ yebal bani Israël ñu ànd ak yow dal koy jox ay deel ak i kulare Moussa ñaan yàlla wuññal leen njàqare njëréer yooyu gannaaw bu mu fa amee juróom-ñaari fan gaaw ba gaaw dañuy wax ne Moussa bi muy ñaan yàlla dafa dem ci àll ba daal di joxañ penk bi ci yat wi njëréer yi daal di dem fañ bàyyi ko. noonu lañ def ba njëréer yi dem demee taxut rek
ñu nangoo gëm Muusa mbaa ñu nangoo soppiku genn soppiku ci melokaan yañ meloon loolu jàllee te soppikuwuñ ñu am lu mat weer wala boog dir bu yàgg boo xam ne ci jàmm lañ nekk waaye biñ soppikuwu di yàlla yabalaat fa ay teeñ dañoo wax ne Muusa dafa dem ca beeñ ba rek jàqi ko mu mel ni ay teeñ dañ ci walwale ñëw sonal leen lool dugg fépp ñu defa dugg fees dell seeni yére fees dell seeni bagaas kenn mënta teg aw ñam woo teg rek mu fees teeñ yi àgg ci seeni yéen ak seeni mbari bët benn kawar duñ ko amati ngir teeñ yu bari taxoog seeni der tere leen nelaw xamuñ fuñ daw jëm amuñ ci menn pexe dana ci loolu lañ dund lu mat ab diir bañ ci amul menn pexe ñu demati ci Muusa ni ko ñaanal nu sa borom bu nu wuññalee njàqare lii de danañ jébbalu danañ la gëm te danañ la yabalal bani Israël nee na Muusa daal di ñaan yàlla ba tey ñooy wuññi ko ñu firi kóllëre ga ñu waxante woon ak moom ñu ko firee am ab diir nekk ci jàmm ginnaaw bi yàlla yabalal leen ay mbott yi dañuy wax ne Muusa daal ci géej gi ba mu dóoree yat wa ca dex ga rek mbott yi bàbbi ko ca rek ñëw ci biir dëkk bi fees fi dell kenn mënul sax def dara loo xam ngir mbott yu bari booy lekk mbott yi dugg ci boo tëddee doo am lu may mbott yi dañ lay saloo ba fees sam la ba fees dell mbott ci kaw mbott wax nañu nit baana tabax lu mel ne ab keno yëkkati ñam wi teg ko ca kaw ngir bëgg a mucc ci mbott yi waaye du am lu may rek mbott yi dañuy ñëw fees ci dell léegi mu jaar ak ñoom ci loolu ab diir ñëwati coowati waxati seeni dël ni ko daal saa boo ñaane yàlla ba lii dañ daal moom dañ la gëm dañ la jox bani Israël ñu topp la ndax mbott yi sonal nañ nu nee na bi coow li baree ba bari Muusa bam ñaane yàlla mbott yi dañ waaye ñu firi kóllëre gañ seqoon ak moom ñu àndeek moom continuer mel nañ meloon léegi yàlla soppi dex gi mu doon deret ji amatuñ fuñ naane ndax loo tànq rek muy deret wala am nañ ci juróom-ñaari fan yoo xam ne mënuñoo naan menn ndox te du deret la dañ daan àgg sax ci di ñëw ci néegi bani Israël leen ñaan ndox waaye buñ tànqee ci ndaali ba sotti leen rek deret la ñuy gis léegi mu sonal leen am diir bu yàgg duñ lekk duñ naan lu deret nekkut ñëwatee ci Muusa jàmbatati ko ni ko ñaanal nu yàlla nattub deret ji bu ñu ko wuññalee danañ la gëm danañ yebal bani Israël ñu topp si la waaye bi Muusa ñaane yàlla ba deret ji wuññi ko it du tax ñu soppi ko ñoo gën a wéy ci weddi gañ doon weddi ay alxuraan di wax ne فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا يعني mu doon ay kiimaan yuñ taqale yu tegaloo waaye dañoo continuer rek ca seenu rëy rëylu kenn mënu leen tax a soppi bi Muusa xoolee ba gis ni kiimaan gu ne yàlla wan leen ko waaye day mel ni leen di dolli ak ndawte akuk rëy ak continuer ci ak kéefar rek mu dal leen di ñaan yàlla ba muy ñaan nag Haaruna moo doon wax amin ni rabbana innaka aatayta firawna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fi hayati dunya rabbana liyadillu an sabilik
rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul adaba lalim. neena Muusa ñaan yàlla ne ko yow de yow yàlla dangaa may Firawna ak i nitam ab taar ak i alal ci dundub àdduna ngir ñuy réer ci saw yoon ak yi réerale yàlla na nga far seen alal yooyu. rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul adaba lalim. moom yàlla na nga far seeni alal kaste seeni xol ndax duñ gëm mukk te dañoo gis mbugal mu tarde. yàlla wuyu seen ñaan gi mooy xat ujiba da'watukuma fastaqima mooy nangu nañ seenu ñaan kon na ngeen jub te bu leen topp mukk yooni ñi gëmut yàlla. mene Firawna ak i nitam dañoo amoon ci bagaas yi àdduna ak taarub àdduna ak waajtaay ci or ak wurus ak xeeti yaaqut ak xeeti takkaay ak xeeti gànjar loo xam ne yàlla rek xam nam toll. cosaan la alal jooju nag mi ngi bokk ci li Yuusuf dajale woon ci jamonoy bekkoor ba nee na mu des ci loxol waa Misra. yàlla wax yu Muusa ni ko lii ni ko danaa donnal bani Israayil di nekk ci loxo yi niti Firawna ci xeeti marchandise ki takkaay danaa ko def jahaaran nit mooy jahran laa koy def. léegi na ngeen ko wutal ak iid ak feet gu ngeen di def ca suufu sa Filistin ni ko na nga ko wutal bésub iid boo xam ni da ngeen fay sax yaag sa waa kër ngir di ma sant di ma màggal di ma jaamu ngir li ma leen di feet googu na ngeen ko jàpp ngir li ma leen di bëgg woon ci xeetu tuufu ak muccuk nit ñi féeteeg man ak alkandey seeni noon. léegi bi mu wax yow loolu Muusa daal di leen di digal ñu àbbu Muusa daal di digal ay nitam ñu àbbu ay takkaay ci waa kër Firawna ni leen dafa am feet gu ñuy bëgg a def. léegi yàlla wax yu waale ko ni ko it bu ñeboo àbb leen ay takkaay ndax duñ leen ko sañ a tere rek mooy li yàlla dogal rek takkaay yi nar na ko nangoo ci ñee teg ko ci loxo yi ñii njàqare liñ nekk ak tartar yooyu tax na buñ leen àbbee kenn ku ne ñenn ñu ne fañ daan liggéeyee ñu àbbu ñooña takkaay yenn ni dañoo am feet gu ñuy bëgg a def bëgg ñu abal nu ay takkaay ñemewuñ ko woon jiitu loolu waaye dogal bi yàlla dogal mu war a di ñëw ci seen loxo moo tax jàppandal googu am ci. nee na ba bani Israayil abbu ay takkaay ci niti Firawna dañu yoroon ci takkaay yépp ñu génne ko jox leen wax nañ ne Firawna dafa digle takkaayul waa këram ak i doomam yépp ñu génne ko abal ko ñu daan liggéey fa ñoom ak la nekkoon ci biir seeni bëye ci xeeti takkaay lépp ñu abal leen ko waaye loolu mooy li yàlla namu rek nangu alal ji dugal ko ci seen loxo ci dul benn coono. nee na biñu demee ba loolu am nag Muusa digal leen ni leen nañ fi jóge guddi sàngam ngir war a dem baytul maqdis ko digalee bani Israayil guddi ñu jóge fi guddi bi ñuy dox dañoo gëlëm xamatuñ fu ñuy jaar. nee na Muusa woo magi bani Israayil laaj leen gëlëmte li lu nu ko teg. nee na ñu ne ko Yuusuf alayhi salaam bi mu faatoo ci Misra dafa daalante woon ak ay mbokkam ni leen bu ñuy génn Misra rek buñ ko génn mukk bàyyi ko fi nañ ko yóbbaale ca suufu Qudsu ngir mën koo denc foofa. dañoo jàpp ni kóllëre googee mu kóllërante woon ñu bëgg ko fee bàyyi nag moo andi réer gii waaye mu laaj leen ñu ne ko bira bañ ko denc te xamuñ ko. nee na Muusa jóg di wër di jéebaane di wax ni ku ci xam bàmmeelu Yuusuf na ma ko xibaar ku ci xam bàmmeelu Yuusuf na ma ko wax ci yéen waa bani Israayil diggante ñaar ñu ne mu jaar fa di ko wax ba romb ak màggat bu jigéen. bi mu rombee màggat gi ni ko ndax bu ma la ko tegtalee li ma lay ñaan danga ma ko may. nee na Muusa nanguwut ànd ak moom ci kàddu yooyu ni ko xanaa ba ma laaj ko sama borom ba xam danaa la ko mën a mayam déet. nee na Muusa bi mu laajee boromam ni ko li mu lay laaj li mu lay ñaan may ko ko. mu ni ko ana looy ñaan mu ni ko dëkk ak yow ci aljanna. nee na Muusa may ko looli nangul ko ni ko aca bismillah. bi ñu àndee màggat gi ne ko mënuma dox xanaa kon da nga may tungoom. nee na Muusa tungoom ko bi mu demee ba jege dexuk Niil jigéen gi ni ko mi ngi ci biir ndox mii de. Muusa ñaan yàlla mu randaleel ko ndox mi bi ko yàlla randaleelee jigéen ji ni ko gasal fii. bi Muusa gasee génnee Yuusuf moom yi mu nekk ci kees
mu nekk ci kees gu ñu marbo mooy defal ko ay rafet nee na Moussa yanu ko ñu yóbbaale ko suul ko ci suufu Quds. Urwa ibnu Zubayr wax na ni yàlla dafa digaloon Moussa mu ànd ak bani Israil bu fajar jotee. nee na Moussa ñaan yàlla mu yeexal fenkuk fajar ndax mu mën a noppi ci mbirum Yuusuf. nee na yàlla defal ko ko. nee na jël ko gi ñu jële woon Yuusuf ci suufu Misra di ko yóbbu moo tax yahood yi ba fii nu toll dañuy jël ñi dee ci ñoom ci suuf suñ mën a dee di leen yóbbu ci suufu Quds soosi ngir jëf gi ko seen yonente boobu jëfoon muy Moussa. jële nañ ci Abi Moussa al Ash'ari mu jële ci baayam mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a wàcc ci benn arabi yu ca mooy benn kaw ga teral ko. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ana loo bëgg. nee na mu ne ko genn gileem rek gu may war ak ku bëy wu may rat. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaat laaj ko luy aajoom. nee na mu ne ko ooma benn aajo budul loolu yi ma la wax. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daldi ni màggatug bani Israil ga dey moo gën a rafet lum ñaan kii. daldi nettali xadis boobu yi ñu romb léegi ci xisab Yuusuf. wax nañu Musaa ba mu demee ba àgg ci géej gi di yëngutu bu tar sànni ay duus yu mel ni ay doj duus yu rëy di bëmb Yuusuf ibnu Nuun ni ko yow yaa kalimallah yow aji waqante yàlla ji ana foo nuy digal ndax Firawna day agsi na te géej gaa ngi ci sunu kanam ndax Firawna dafa daal di dajale mbooloo bépp wax ni nañu leen dabi. nee na biñ geesoo Firawna di leen bëgg a dab géej gi nekk ci seen kanam. nee na bi ko Yuusuf ibnu Nun laajee ni ko ana foo nuy digal nee na Moussa joxañ géej gi ni ko fii. nee na Yuusuf ibnu Nun daal di jéggi géej gi waaju ko sax waaye nag dafay am nabiyu pas-pas bi nekk ci moom ak gëm waxi mursal bi pas-pas boobu la doxee ba bi mu ne ana fooy digle mu joxañ géej gi ni fii rek Yuusuf moom dafa daal di jéggi wax nañ ni weewu tànk fasam sax lalu ndox mi. nee na mbooloo mi bi ñëwee ngir bëgg a def loolu Yuusuf ibnu Nun def mënuñ ko. Moussa amuk jaaxle xamul nu muy def yàlla wax yu ko ni ko fabal yat wi nga dóor ko ci géej gi mooy anidrib bi asaakal bahra. nee na booba jamono boobu ndox maa ngi toll ci digg dolli ko ci fi géej gi dolli ko daal nga xam ndox mi day bari loolu boobu foofu lañ tolloon. nee na Moussa fab yat wi dóor ko ci géej gi nanguwu koo topp yàlla wax yu géej gi ne ko defalal Moussa li mu bëgg. nee na ba mu dóoraatee weneen yoon nee na géej gi daal di xar. géej gi xar ci kàttanu yàlla. nee na xaaj bu ne xarit wu ne rek mel ni doj bu rëy bi géej gi xaree nag léegi mbooloo mi daal di tàmbali da nga gis waaye mu dugg ak fasam léegi dara du tooy ci moom. nee na fukki yoon ak ñaar feeñ ci géej gi te booba mbooloo mi ànd ak Moussa fukki giir lañu ak ñaar giir gu ne am yoonu boppam wum jaar ni ko yàlla waxe ci alxuraan ni fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan laa taxaafu darakan wala taxshe. ni ko dóoral leen aw yoon ci géej gi mu doon lu wow doo ragal ñu dab la doo ragal danseb géej gi. Saïd ibnu Jubayr
wax na ni Muawiya dafa yónnee ci Ibnu Abbas di ko laaj nga xam ni jant bi mosu faa fenk lu dul benn yoon la fa jant bi mos a fenk ne na Ibnu Abbas ni ko mooy béréb bi géej gi xaroon ñeel bani Israël ne ko xar googu mu xaraloon bani Israël béréb boobee keroon la fa jant bi mos a fenk tiim ko tabam jeexee la jeexoon ni ko béréb boobu jant bi benn yoon rek la fa mos a fenk kon loolu ci xam-xamu Ibnu Abbas la bokkoon ba lënt yu bare bari moom lañ ko daan laaj mu di ci tontu yooyu kenn du ko mën dindi jële nañ ci Abdullah ibn Salaam mu wax ni Muusa ba mu àggee ci géej gi wax ni yaa man kaana xabla kulli shay'in wal mukawwinu li kulli shay'in wal kaa'inu ba'da kulli shay'in ij'al lana farajan wa maxraja dafa ñaan yàlla bi mu àggee ci géej gi ni ko yow yàlla mi nekkoon jëkk lu ne te nekkal lu ne te gannaaw bu lépp ñàkkee yaay nekk yàlla na nga nu defal wuññiku njàqare akub génn waaye nee na yàlla wax yu ko ni ko ane drib bi asaakal bahra yàlla wax yu ko ni ko dóoral saw yat ci géej gi nee na bi mu dóoree yat wi ci géej gi mu xar fa kaana kullu firxin